ataba hanillahu fi karam batha xablu mubarisi wa anni xalbatha daani rahimu hinda daawumi lahu bima aghna an at-tadawumi. bismillahi rahmani rahim asxaba anillahu fi karam basa xablu mubarisi wa anni xalbasa. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi bu ngeen déggee loolu rek xam ne ndigal bàyyikoo na ci sëñ Touba sëñ Mountakha Bassir yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér wàcc ci rakkam ji di jëwriñam di sëñ Sidi Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad fu ndigal li jëm Côte d'Ivoire ci loxo kan lañ ko teg sëñ Mourtala Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad muy lan màggal gi nga xam ni mooy màggalu nag Grand Bassam lan la ñuy fàttaliku jaar gi sëñ Touba jaaroon foofu ak la mu fa def ak xéewal yooyu mu fa sotti bis boobee nag moom la ñuy waajal di ko def kañ lay doon le premier lay doon le 2 ak le 3 décembre. le 1er décembre nag mooy doon bis bi nga xam ni moom la ñu jagleel soxna Jaara Buso bis boobu nag ku ne xam ne at bu jot ci njiital soxna Baali Muntaxa moom lañ koy defee waaye ren nag kan lañ ko dara jaalee sëñ Abbas Buso moom sëñ Seexu moom sëñ Mbusoobe sëñ Abbas Buso nag moom soxna Fat Sile Libaas kon ñu xam ni moom ak soxna Moominatu Mbàkke bintu Xaadim Rasuul ñoo bokk benn ne waajur bu jigéen moom la ñu dara jaalee bis boobu di ko yëgal mbooleem waa Mbusoobe yëpp mbooleem waa Gede bàyyiwuñu kenn waaye nag parrain d'honneur ba nag mooy Alaaji Mbàkke yu fay bi nga xam ni mooy représentant Sëñ Touba ca Ndakaaru moom mooy ki nga xam ni mooy parrain d'honneur bi ci boobu bis marraine d'honneur bi nag di soxna Matiloo Gaydeel mi nga xam ni day kenn ci sëriñ bi moom nag doomi sëñ Idrissa Loola di sët ci maam Gaydeel da dëkk Ndaam moom mi nga xam ne nag mooy marraine bis bi moom it ñu ngi ko ciy woo di ko yëgal mboolem invité d'honneur yi nag di ci jiital Serigne Galas Mbacke Kaltum moom sëñ Alaaji Baara Mbacke moom sëñ Fallu waaye nag kenn koo xam nit day kenn ci kër sëñ Abdoul Ahad doon fi taalibe doon fi doom doon fi jëwriñ bokk fi seex yi gën a mag muy sëñ Abdoul Ahad Jaxate moom sëñ Seex Jaxate moom Serigne Amsatu Jaxate di ko yëgal tamit ki nga xam ni mooy Habib Biaye di ko yëgal it soxna Gàmmu Diop bi nga xam ni mooy présidente fédération daayira yi ne Dakar yëpp ci Masaalikul Jinaan bis bi nag dinañ ci rendre hommage ñaanal ci seen doomi bopp muy Serigne Sidi Mbacke moom seen Seexuna moom si Abdoul Ahad ak soxna May Munatu Mbacke bintu Serigne Modou Fati Xëri dinañ ko ci ñaanal ak soxna Xujja Fall bëgg fallu mi nga xam ni mooy way juru soxna Ngoy Fall mu Serigne Askia Touré di ci ñaanal it soxna Fat Kiné Dem moom Serigne Touba ca Tamba ak soxna Moomi Bousso Seck Dani mi nga xam ni mooy soxna président Bougane Gueye Dani moom it dinañ ko ci ñaanal waaye nag ñoo ngi ci woo ki nga xam it mooy soxna Moominatu Bousso moom sëñ Abbas Bousso ndax ku ne xam ne nag sëñ Abbas bis soxna Jaara bi ren moom la ko Serigne bi jox moom la ko moomale ñoo ngi ci woo it soxna maam Lawbe Mbodj mi nga xam ni mooy présidente daayira yi nekk ci Abidjan yëpp di ci woo soxna Mbodja Diagne di présidente daayira maam Jaara yi ne Abidjan bisu maam Jaara bi nag ñoo ngi koy defee ca Abidjan Côte d'Ivoire ca salle conférence bi nekk ca hôtel plateau ca Abidjan muy hôtel Noum foofu lañu ko defee woon daaw fa lañ koy defaatee ren incha allah ku ne xam na ni nag ren nag daa am leneen lu ci dolliku moo tax bi soxna Jaara bi sëriñ bi jàpp ko àjjuma waaye samedi bi incha allah la ñuy def muy samedi le 2 nag bis bi nga xam ni moom la ñuy jox jàmbaar ji nga xam ni moo leeral lépp muy maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla na ko yàlla fayal lamp Babul Muridiina le 2 bi moom ñu xam ni samedi bépp maam Cheikh Ibra Fall ko moom nee na nag ñu koy tuddee jàmbaar ji nga xam ni bokk na ci xar baax yi sëñ Tuubaa yi ndax day doon ab sërif ba noppi di Baay Fall yaakaar maam Cheikh Ibrahima Fall muy Serigne Abdourahmane Fall ci laala Serigne bi nee na nag ñoo ngi koy woote nag ci ndigalu Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbende mi xalif général de Baay Fall yëpp nee na nag bis bi Serigne baa ngi ko dara jaalee jàmbaar ji nga xam ni nag bu génnee rek ni nga xam ni kii surtout pa Cheikh Ibra Fall la muy Serigne Cheikh Roqay Fall ñu gën koo miin ci Serigne Cheikh Ndigal Fall nee na nag bis bi moom moomee nag moom lañu ko dara jaalee di ci woo nag ne parrain d'honneur bi nag di Bougane Gueye Dany Bougane Gueye Dany nag di taalibe di sëñ Touba boo xam ne Pastef ak pas-pas ak gëm sëriñ bi rek moo ne ci moom mooy parrain d'honneur boobu waaye marraine bi nag di soxna Maam Say Mbàkke bintu Cheikh Mamadou Fadal ñu gën koo miin ci ni soxna Njaaya moom Cheikh Mamadou Fadal loolu nag li tax sëñ bi def ko ginnaaw bi mu doonee mbokkam di léppam nag waaye soxna Njaaya moomee
moom la Serigne Fallou tuddee soxna maam Seynabou Ndiaye mi nga xam ni mooy waajur maam Cheikh Ibrahima Fall ak rakkam soxna Astou Ndiakhate Mbacke bintu Cheikh Abdoul Ahad moom tamit bokk na ci marraine d'honneur yi. waaye invité d'honneur yi nag di président Birima Mangara ak Chérif Abdou Aziz Fall Tilala ak njabootu ko waa kër Cheikh Rohan Fall Tilala yëpp ñoo ngi leen di woo ci bis bi ak soxna maam Issa Mbacke ak lu café moom ku ko miin ko ak màggalu Grand Bassam ak soxna Astou Kunta doomi Alaaji Mambu doomi sëñ Mamadou doomi Cheikh bu Mouhamed Kunta borom Ndiassane moom it ku ne xam na taxawaayam ci sëriñ bi moom it ñoo ngi koy woo ci bis bi ak soxna Nene Gaye soxna Bintu Mbacke moom Cheikh Massamba ak soxna Awa Diop mi président daayira Masalikul Jinaan yi bis bi nag ñoo ngi ciy rendre hommage nag jàmbaar yoo xam ni kenn dootu ko fàtte ci kër maam Cheikh Fall muy borom Ndar Fall di Serigne Modou Ablaye Fall moom maam Cheikh Fall di ci woo njabootam gépp Serigne bi nag wax na ni bis bi it ñoo ngi ciy ñaanalit Serigne Cheikh Fall Ndiaye Meng mii nga xam ni moo doonoon xalifa Cheikh Modou Moustapha Fall te bàyyi ko fi bu yàggul dara ak Serigne Moustapha Fall Fatikan moom naka mu bokkee ci kër Cheikh Fall waaye ku ne xam na digganteem ak Serigne Abdou Lahad ak ne Khalifa Fall Maajoor nee na bis bi nag ñoo ngi ciy woo njaboot maam Cheikh Fall gépp ak soppe yëpp bàyyiwuñu kenn ñoo ngi ciy woo it sëñ Mandiaye Ndiaye mi nga xam ni mooy jëwriñ maam Cheikh Fall fee ca Côte d'Ivoire ak waa kër Serif Abdourahmane Fall Tilala yëpp sëñ bi nee na bàyyiwuñ ci kenn ñëpp ñu ngi leen koy woo nee na waaye bis boobu nag ñoo ngi koy amalee ca place bu Grand Bassam ca place ba di bisu maam Cheikh Fall bi la ca tegu nag di màggal gi nga xam ni nag mooy jaar gi sëñ Touba jaaroon foofu ba tax bi mu nee rek alamani rahmaanu fii safina bi ànd ni xaddi musil madina bara anit laaw la daa konakiri min kul jaarim ilal manakiri dafa ne ësra ba anit laahu fii Garam Bassa bis boobee nag moom mooy dëppoog le 3 décembre bis bi nag kan lañ ko tuddee ne magi mag nag boo ko déggee xel yi ci kenn rek lay dem muy Mam Moor moom maam soxna jaara di borom saam bis bi nag moom bisam la ndax ci la farakam di baax ji jaaroon def fa xar baax yi mu def ñibbi si ci tukki bi indi ñu sérité bu dun bii kon nag sëriñ bi wax na ni bis boobee nag di màggal Garam Bassam ren sëñ Mor Jaara Mbàkke moom lañu ko tuddee waaye nee na nag mi ngi ciy woo président de la république monsieur Macky Sall ak premier ministre Amadou Ba mi nga xam ni mooy invité d'honneur bi nag ci bisu màggalu Garam Bassam boobu waaye parrain d'honneur yi nag ñu ngi ciy jiital monsieur Ablaye Sylla di directeur Ecotra ak Serigne Askia Touré ministre conseiller au président de la république waaye marraine d'honneur bi nag di soxna Maymunatu Mbàkke buntu Cheikh Abdou Lahad taaw bi taawu lépp jàmbaari kër Cheikh Abdou Lahad moom mooy marraine d'honneur bi waaye nag ñi ngi ciy woo nag ministre Mamadou Diagne Fada moom it di taalibe ni sëñ Touba waaye nag di kenn ci sëriñ bi di ci woo bu baax Amadou Racine Sy maire de la commune de Podor waaye di PDG King Fat Place ak soxna Astou Bali Mbacke bintu Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma waaye ñoo ngi koy woo ci bis bi sëriñ bi nee na mi ngi ci woo njabootu sëñ Mourtala Mbacke Xaadim Rasul gépp ndax moo ko ci joxoon ndigal ndax moom la sëñ Abdou Lahad fayee Cheikh Mourtala moo ko yar def ci moom li ñu def ci moom yóbbu ko Côte d'Ivoire ba noppi dëral ko fa nee na kon nag njabootu baayam boobee yëpp moo ngi leen ciy woo sëriñ bi neen nag mi ngi ciy woo magam di xaritam di sëñ Mahmoudan Mbacke moom si Abdoul Ahad doon kenn ci moom ak sëriñ Amsatu Mbacke moom si Abdoul Ahad ak mi nga ak mboolem rakkam yi ak xaritam yi soppe yi waaye di ci wooy sëñ Abdou Samad Mbacke moom sëñ Soyibu moom it ku ne xam na digganteem ak Cheikh Mourtala sëriñ baa ngi ci woo mbokkam yëpp nee na ba bàyyiwul kenn bis bi nag dinañ ci ñaanal sëriñ Saliou Touré murid Sadix jàmbaari sëñ Touba ji nga xam ni liggéeyam kenn dootu ko fàtte ak ki nga xam ni nag mooy président Ahmadou Serigne Ba di magistrat mi nga xam ni mooy ni way juru maître Lika Ba sëñ bi nee na dinañ ko ci ñaanal di ci ñaanal it soxna Barakatu Bousso ñu gën koo miin ci soxna Gàddu Bousso nga xam ne barki démb rek la fi jóge yàlla na yàlla yokk leeram moom it des na ko ci ñaanal di ci ñaanal it soxna Bali Mbacke bintu soxna Maymunatu Mbacke bintu Xaadim Rasul di ci ak ki nga xam ni mooy soxna Astou Gawane Mbacke moom Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ni mooy wuy juru Cheikh Mor Fall nee na it ñoo ngi ciy soññu ki nga xam ni nag képp koo xam ne dugg nga ko di waar bala nga wax ak kenn moom ngay waxal ndax liggéeyam bu ko mate ak i taxawaayam ak pas-pasam muy jëwriñ sëñ Magumba Thiam ak sëñ Aydara Sey ak jëwriñ sëñ Baara Fall ñoo ngi ak mboolem ñi ne seen ginnaaw bis bi daal mi ngi noonu waa Côte d'Ivoire gépp nañu takku taxaw te xam ne bis bi seen bis la sëñ bi woo na fépp woo na ñëpp woote na fépp kon daal bis baa ngi noonu na ko ñëpp waajal
ni ko sëriñ Mouhamadou Mamoun Lo waxee rek noonu la demee jataay bi ku ko xool xam ne bis bi nga xam ne ni moom la ñuy defal sëriñ Touba Xaadimu Rasul ca Côte d'Ivoire ca Abidjan muy bis bi sëriñ Touba jaaroon foofee ca Garambasam moom la ñuy waajal muy bis bu mag boo xam ne Cheikh Mouhamadul Mourtada ibnu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom la ko jàmbaar ja dénkoon mu di ko taxawu ànd ko taawam bii di Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi nga xam ne moom la dénk comité d'organisation bi jataay bii nag fi ñu koy defee ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha xam ngeen ne at mu nekk sëriñ bi dina jox li nga xam ne ni mooy dana jóg sol dàllam dem laaj sëriñ bi ndigal mu boole ko ki nga xam ne tey moo yore kàddu yoon yëpp di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi loolu te wér Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Abdoul Khadir moom la ñu teew ni ci kanamam di yëkkati kàddu yi ci ndigalul sëriñ bi ak ci teewaayam ndax kàddoom rek bu jubee kàddu lislaam gépp jug na waaye kàddu yoonu murit gépp jug na kon mënoon naa doon sax genn kàddu ndax bu waxee jëfe rek moo cay topp waaye loolu lépp fàttali rek comme ni ko alxuraan waxee ne dina jariñ ab jullit ku gis jataay bi xam ne bis boobu moo dellu si muy bis boo xam ne nii bis bu Serigne Touba marqué la ci tukki bii nga xam ne ni doon na ko def ci yoonu géej gi bi nga xamee ne mi ngi jëm fële ca Gabon kon nag ñu ngi koy defee ci kanamu Serigne Bassirou di ko fàttali mbokki taalibe yi waaye nag ci ndigalul Serigne Sidi mi nga xam ne ni moo fi toogal Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Xaadimu Rasul ni ko sëñ Mamoun waxee rek tudd na ki nga xam ne ni at mu nekk mooy doon ndey bis bi di ci taxaw muy soxna Bali mu Cheikh Souhaïbou muy soxna Bali Muntaxa di ko ñaanal moom itam sama borom yàggal ko fi loolu te mu wér bis bi nag ren mu am ay coppeeku yu bare yoo xam ne lépp rek ngir bëgg mu gën a méngoo ak jamono bëgg itam ku fa ñëw daje cee ngërëmul Serigne Touba Xaadimu Rasul dund li nga xam ne ni mooy jataay bi tax mu def ko ñetti bis ni ko Serigne Mamoun Lo waxee rek muy bis bi nga xam moom la ñuy beral soxna Mariam Bousso Jaaratullahi ak bis bi nga xam moom la ñuy beral jàmbaar ja maam Cheikh Ibrahima Fall waaye muy bis bi nga xam ne nag mooy bis bu mag bi nga xam ne ni moom la ñu dippee magi mag borom saam Serigne Mamor Diarra Mbacké yàlla yàlla dolli ay leeram njaboot gi yëpp teew fi ci teewaayu Serigne Abdoul Ahad Mbacké danañ jël léegi kàddu ci ndigalul Serigne bi waaye su boobaa itam ñu waajal li nga xam mooy programme bi ren nag am na ay yaatalu ci am ci diggante Air Sénégal ak li nga xam mooy Bawol Voyage ndax Serigne bi liggéey na ci benn package boo xam dana tax képp ku ñëw saw nekkin foofu dana gën a yéwén loolu incha allahu rabbi madame Ndiaye dana ci ñëw ci yaatal kon dañuy tënk foofu kàddu yi rek di ko fàttali mbokk yi waaye nag di wan ne ren nag bis bi nu ko Serigne bi daan taxawoo ren yaatal na ko ànd na ko itam ak njaboot gépp comme Serigne Mamoun tudd na mboolem ñi nga xam ñooy parrain yi dafay mel ni yëpp day matale ñu teewaal fi itam alaaji Mbàkke yu fay mi nga xam ne ni mooy jëwriñu Serigne Touba Xaadimu Rasul ci Ndakaaru te ku ne xam ne itam taxawaayam ci yoon wi ak liggéey bi bu fi teewoon itam du yëkkati kàddu ci kanamu Serigne Bassirou day bàyyee kàddoom ndax moom kàddoom bu teewee kàddu yëpp daje loolu mooy bis bi nga xam moom la ñuy waajal incha allah muy le premier le 2 ak le 3 Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ci digalul Cheikh Mamadou Mourtada di ko fàttali mbokki taalibe yëpp kon ñu jël kàddu gi jébbal ko njabootuk Serigne Mamor Diarra borom saam ci yaataluk bis bi ak woote gi di xam ne bis baa ngoog yàlla nañ ca daje ngërëmul Sëñ Touba Xaadimu Rasul noo yëkkate kàddu ci turu sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Ismaïl mi nga xam ne mooy xalifa borom saam ci bisu Sëñ Touba bi nga xam ne dañ ko cërale mbokkam ma soppeem ba xaritam ba taalibeem ba sëñ Mamor borom saam mel nag buñ jëlee bisu Sëñ Touba cërale ko borom saam day mel ni dañoo delloo cër bi lañ delloo borom ndax ñoom yaa seen mbir du yaari mbir waaye mel ni mbir la sun borom boole ñaari waajur ñu bokk ko lépp na la boole seen lépp ñu bokk liggéey bi seq liggéey bi ci lépp moom ma gënoon féete nag di ko liggéeyal ci wetu alxuraan ak xam-xam kon nag sëñ Cheikh nee na mboolem ñi ay taalibe aju ci kër borom saam ak fu ñu mën nekk moo xam ci réew mi moo xam ci bitim réew ñëpp mi ngi leen di soññ ñoo xam ne seen bis ñëw na nañu taxaw temm rawatina nag fédération daayira bi nga xam ne moo nekk ca Kaduwaar ci njiital sëñ Modou Ñaan ak sëñ Ibrahima Diop ñi nga xam ne ñoo jiitee fédération Mamadou Dia bi nekk foofa mi ngi leen soñ ñu xam ne la seen bis lii nañ taxaw temm nañ daa taxawee ci bisu borom saam bi ak lépp lu ngi ci kër gi nañ xam ne bisu Sëñ Tuubaa la waaye bisu Mamadou Dia la fas yéen ànd ak bokk yi ay bokkam ànd ko yéen ci njëlbéen ba ca mujj xam ne lépp lu ñu defal Sëñ Tuubaa rek Sëñ Mamadou Dia lañ ko defal rawatina kon bu ñu ko cëralaatee kon dañuy jëf yi delloo ko borom kon nag mi ngi soñ ñëpp ci réew mi ak bitim réew ñëpp nañu taxaw temm xam ne seen bis a ngi nii lu ca war ñu taxawee ko kon fas yéene ànd ak njëlbéen ba ci mujj ñaan suñu borom àgg ca bis ba ak jàmm suñu borom def nañu ngërëmal Sëñ Tuubaa ak ngërëmal borom saam ak seel Xadim asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. ñoo ngi jottali am nuyu ak siyaar sëriñ Amdi Fall sëriñ Modou Mbène xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall mu ndigal lu bàyyi ko ci moom jëm ci mbokki taalibe yëpp rawat na ñu nekk Côte d'Ivoire muy bis bi nga xam daa jub si muy bisub bi ñu defal Sëriñ Touba rawat nañu ci maam Cheikh Ibrahima Fall muy le 2 décembre
kon nag sëñ Amdi Modou Mbène mi ngi wax ne mi ngi ciy jiital sëriñ Ma Ndiaye mi nga xam ne moo fa nekkal fa njabootu Cheikh Fall gépp ak sëriñ Demba Faye mi ngi wax ne mi ngi leen jox ndigal bis bii nañ ko taxaw te xam ne bisub Cheikh Ibrahima Fall la te bisub Cheikh Ibrahima Fall kat yéen ñi nekk ko di wàll seen lépp moom yéen la war rawat nag bis yëpp yi nga xam ne bisi sëriñ Touba yi ñu fay woote muy le premier ba le 3 nañ xam ne Baye Fall yi fa ne bis bi bisub lépp lu ñuy defal sëñ Touba njabootu Cheikh Fall ñoo ci war a jiitu kon nañ xam ne bis yëpp bisam la nañ taxaw bis yëpp la ca war dañ ko ca def lañ ci may nañ ko ca def waaye rawatina nag bisu maam Cheikh Ibrahima Fall bi kon sëñ baa ngi ci sant bu baax di leen gërëm di wax na Serigne Moutalla mu sëñ Abdoulaye ñëw na fa waxtaan ak moom ci bis ba su ko mënoon mooy demal boppam waaye nag ña fa ne nañ xam ne lu ñu fa def moo lañ ko defal am nañ ci ndigal. li ñuy yëkkati nag li ko sabab mooy bis bi nga xam ne dañ ko jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall ñu koy fàttaliku ci bis bi muy niñ ko waxee léegi rek muy ñetti fan yi nga xamante ne bi ñu ngi ko fas yéene def foofu benn bis boo xam ne jagleel nañ ko maam Cheikh Ibrahima Fall te tàmbali ko ren fas yéene at mu jot sëriñ bi wax ne noonu la koy dundale ànd kook taalibe yi nga xam ne ñoo nekk foofu ci réew mi waaye ànd kook njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp bis boobu nag sëriñ bi am ci ndigalal ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall muy sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda waaye sëriñ bi wax ne mi ngi ciy woo mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp jiital ci nag ki nga xam ne moo ko fi nekkal muy sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda sëriñ bi jël na sol na daalam dem ba ca moom waxtaan ceeg moom ci bis bi waaye sëriñ bi dafa wax ne mboolem nag ñi nga xam ne ñoom la séqal kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñuy ay wëllëreem wala ñoo xamante ni bii sunu borom boole na ko ak ñoom sëriñ bi nee na ñoom ñëpp mi ngi leen ko yëgal mi ngi ko tàmbalee ci ki nga xamante ne bii mooy sëriñ Amdi Modou Mbenda jiite njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall waaye sëriñ bi dafa wax ne itam mi ngi ko yëgal njabootuk sëriñ Bassirou Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall tey ka jiite liggéey ba kër ga muy sëriñ Bada moom sëriñ Talla Yacine sëriñ bi wax ne itam mi ngi koy yëgal njabootuk sëriñ Momar Talla Fall te sëriñ Abdou Rokhaya moom mooy xalifab sëriñ Momar Talla Fall wax ne itam mi ngi koy yëgal njabootuk sëriñ Ablaye Fall Ndar tey sëriñ Talla moom sëriñ Ablaye Fall Ndar moom moo jiite kër ga mais mi ngi koy yëgal itam njabootuk sërif Assane Fall sëriñ Amdi Khady Fall moom mooy ki nga xam ne moo jiite kër ga sëriñ bi wax ne itam mi ngi koy yëgal njabootuk sëriñ Aliou Fall Mboor tey sëriñ Cheikh Fall Mboor moo jiite kër ga moo wax ne itam mi ngi koy yëgal njabootuk sëriñ Mbacke Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall tey sëriñ Cheikh Jokke moom moo jiite kër ga moo wax ne mi ngi koy yëgal njabootuk sëriñ Abdou Sakkoor Fall ki nga xam ne mooy sëriñ Fall moom sëriñ Abdou Sakkoor moo jiite kër ga ne mi ngi koy yëgal itam njabootuk sëriñ Ngunda Fall sëriñ Cheikh Fall Ngunda moom moo jiite kër ga ne mi ngi koy yëgal njabootuk maam Saliou Fall Daaru Xafoor sëriñ Assane moom sëriñ Modou Maam Fall tey moom moo jiite kër ga nee na mbooleem ku ñu tudd maam Cheikh Ibrahima Fall sëriñ bi nee na mi ngi la koy yëgal. nag dañuy wax ci kàddu jëwriñ ki nga xamante ni moo fi représenté xalif général sëriñ Magoumba Thiam fii moo fi waroon a teew waane dafa am gàllankoor moo tax ñëwut kon ñu teewal ko fi di yëkkati kàddu yi nga xamante ni moom lay soññ ci mbokki jëwriñ yi nga xamante ni ñoo nekk Touba Côte d'Ivoire rawatina ñi nga xamante ne ñoo ne ci l'intérieur bi sëriñ Magoumba nee na màggal gi teg na ko ci seen loxo ndax ren ak soppeeku da cee am te mu yaatu lool te nu bëgg ñëpp jaruñ ci rawatina it ñi nga xam ne ñoo nekk territoire Abidjan ñoom it sëriñ Magoumba mi ngi leen di soññ ci liggéey bi te xam ne ñoom ñoo waral dalal gan ñi te it ñu jàpp ni bis bi bu jagee ñoo ko jagal kon mi ngi ciy soññ jëwriñu sëriñ Touba yi nekk ci Touba Côte d'Ivoire yëpp rawatina ci Touba Abidjan ñoom ñëpp ngi leen ciy soññ an sunu mbokk yi nga xamante ni ñoom lañ bokkal lislaam ji nekk ci dëkk ba nga xam ne luñ mës a yëkkati ñoom ñoo ko ànd kon ñoom it ñu ngi leen di woo ci bis bi te xam ne bis bi seen bisa di ci soññ it daayira Maam Jaare yi nga xamante ni ñoo nekk ci Touba Côte d'Ivoire ñëpp sëñ bi tudd na seen tur léegi ndax ñooñ buñ leen tuddee rek yóbbal nañ ñëpp ñoom nag lépp luñ mës a commencé buñ ci duggee danañ ci am leen bëgg wala ñu ci am ci lu kayo suñu jot mooy jigéen ñi nga xamante ni ñoo daayira Maam Jaare yi kon nag ñooñu it ñu ngi leen ciy soññ bu baax lañ ci daan taxawee ñu taxawee boo xamante ne nii bu mucc ayib te xam ne Sëñ Tuubaa rek lañ ciy liggéeyal kon daal li Magoumba waroon wax lépp moom xam naa mënu ko wax waan daal mi ngi soññ mbokki taalibe yi ñëpp góor jigéen mag ak ndaw ñëpp teel a ñëw ndax bisub cérémonie bi dafa soppeeku sëñ bi dafa bëgg ñu teel koo def ba ñëpp fekke ko kon nag ñu ngi ñaan fu waay mën a nekk na la fa 8 heures fekk ca Grand Bassam bu ko defee midi 1 heure ñu mën a def cérémonie bi ñëpp fekke ko kon nag ñu ngi ci soñu mbokki taalibe yëpp ci turu sëñ Magoumba Thiam.
dañ en partenariat avec Air Sénégal ñun Bawol Voyage si suñu kii Cheikh Souley Diagne bëgg si contribuer si liggéeyal Sëñ Touba moo tax mu bokk si kontaan si lool. léegi nag ren da ngeen di def package pour que nit ñi ñu am tarif bu intéressant nga xam ne dañ leen di jëlee ñiy jóge Touba ñiy jóge Ndar ñiy jóge Dakar ñëpp nga xam ne dañ leen di jël def leen seen billet d'avion yóbbu leen tamit aéroport Abidjan yóbbu leen sa hôtel ya dalal leen jëw delloo si waat leen ci Sénégal ñu ñaan yàlla bu yaakaar tas lépp lu ñu si ñaam yàlla suñu borom nangul ñu ko si barke Serigne Touba. Bawol Voyage ni ngeen ni mun a jot 77 638 57 84 wala 77 161 09 09 madame Ndiaye. di jël kàddu ci turu Xidmatul Xadim nga xam ne mooy ndaw ñi féete Côte d'Ivoire tey liggéeyal Serigne Touba te tey ji Serigne Aliou Thiam jiite leen ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk seen ginnaaw ñu leen di woo ci bis bi nga xam ne bii benn bis la waa Côte d'Ivoire xam ko bu baax a baax daan ko taxawee saa su nekk waaye mu mel ne ren jii daa gën a yokku ñu ciy soññ mboolem taalibe yëpp mooy nga xam ne ñoo nekk ci biir Côte d'Ivoire ak ñu nekk ci biti Côte d'Ivoire biti Abidjan yëpp ñu bëgg ñetti fan lay doon nañ ko daan taxawee kenn ku nekk xam nga bàngaas ba nga yor nga def ca pëstéef ànd ko ña nga ko daan àndal soññe ci bu baax ba nga xam ne gan ñi nga xam ne bii dañuy jóge Sénégal war a agsi wala ñëw Côte d'Ivoire ni ko sëñ bi diglee ci màggal gi saa su ñëwee nan xam ne màggal gi daa bokk ci doomi màggal yi kon ñun ñëpp war nañoo taxaw laxasaayuwaat fas yéene gan ñi bu ñu tuburanke ñu ganale leen teeru leen teral leen bañ delluwaat ci jàmm loolu kat bu ñu ko defee bu sëñ bi bëggee mboolem lépp lu ñuy sàkk dañ koy am kon nag maa ngi ciy soññ sama bopp di ci soññ mboolem ñi nga xam ne bi ñu nekk Côte d'Ivoire ñëpp ñu góorgóorlu fas yéene ñetti fan yooyu bu kenn bëgg dara nan bàyyi kër yi bàyyi liggéeyukaay yi fas yéene njaboot ak sëñ Touba gi nga xam ne bii sëñ Touba doo nga leen yëkkati ñu jëm si ci réew mi nu fekk nu ci jàmm yàlla nañ ci àgg ak jàmm te weesu ko lu bari te bisab màggal bii suñ borom def muy dàq ci màggal guñ mas a am noo ngi soññu ñëpp di soññu góor ñi di soññu jigéen ñi di soññu ndaw ñi képp koo xam ne bii yaa ngi jiite mbooloo na nga soññ ña nga nekkal fas yéene cellule bi ñu la jox muy bàngaas boo xam ne bii moo xam transport la moo xam ci lu mu mën a doon kenn ku nekk na ca góorgóorlu fas yéene nit ñi ñëw ci jàmm delluwaat ci jàmm. julli di bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha bi fii jëmmi Serigne Touba tey ci kaw suuf di ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di ko jëme ci bokki taalibe bi yëpp rawatina ñi dëkk Côte d'Ivoire di teg nuyoo bi nag ci loxol rakkam di xaritam Cheikh Mouhamadou Mourtada ibnu Cheikh Abdoul Ahad ñi nga xam ne bis bi yàlla def na ci xalaatam ak ci yéenum ju sell ak yéen taalibe bi yëpp jariñu moo tax mu ànd ko bokki taalibe bi yi fa nekk yëpp ngir di ko doxal ba yàlla def mu agsi fii kon sëriñ bi ni mu ci daa joxee ndigal rek noonu la yeesawaat ndigal li kaddu yi ñu ci yëkkatam ñu ngi ko def ci ndigalam mu xam ne bu dutoon xat-xat yi ak masuuliya bi ne ci loxoom kenn duyu ko ci moo koy defal boppam ngir xam ne bisu Serigne Touba la waaye kii jëwriñ ji di Cheikh Mouhamadou Mourtada sëriñ bi ràññee na loolu pastéefam démb jëkk tey seere naa ko fi seere di ko fi sëriñ bi xam na pastéefam doonte ne nag doomu Cheikh Abdoul Ahad loolu du kiimaat ci moom koo gis rek loolu la sa xel dem kon Cheikh Mouhamadou Mountakha nee na mi ngi yeesalaat cantam ci ak ngërëmam ci moom ndax moom xam na ni itam jëpp liggéey Sëriñ Tuubaa la dafa jël mboolem li mu bokk ci sëriñ bi jaay ko jënd ko taalibe bi nga xam ne moo am njëriñ ba suñ borom defar ko ci tawfeex ji mu ko ci defal mboolem ñu bokk Sëriñ Tuubaa itam xam ne moom noonu lay doxee képp kum seen waxuma sax kum bokkal sëriñ bi waaye taalibe bu mu seen sax jàpp na ne yow la ci yow la war dàkk Sëriñ Tuubaa parce que bu la ko suñ borom defal gën a woyu fi ñëpp ak ëpp ñëpp ak taalibe waaye gën a nangoo sonn ci liggéey Sëriñ Tuubaa kon nag sëriñ bi daana mi ngi ko sant di ko gërëm di ko ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo ko tax di jëf jàll na ko ci gën a gàttandu ba ndam li nga xam ne am na ko ci ndax ndam ci liggéey Sëriñ Tuubaa kat lu mu rëy rëy lii mu ci am dara gënu ko kawe mooy làq ñaari ngërëmu doomu Sëriñ Tuubaa tey ku dem ci kër Cheikh Mouhamadou Mourtada da nga fa fekk liggéey bi nga xam ne
Cheikh Mamadou Mourtada moo ko santoon. muy bâtiment bi sëriñ bi dëkkoon. ku dem ci kër Sëriñ Saliou itam mbaar ma nga xam ne ci la sëriñ bi daa nuyoog taalibe bi yëpp ak daayira yi. moo ko yeesalaatoon ci mujj gi. kon loolu doy na ko sëkk nag. ndam ak yeneen liggéey ci toppaat lu mel ne jëlukaay xëy bi nga xam ne Cheikh Mamadou Lamine Bara moo ko joxoon ndigal. Cheikh Sidi Moussa ñëw yeesalaat ko. Cheikh Mouhamadou Mountakha ñëw wóyalaat liggéey bi. kon sëriñ bi ñu ngi koy ñaanal ci barke Sëriñ Touba yal na ko ci Sëriñ Touba gàttandu gën ko ci defal tawfeex ba lam yéene ci liggéey bi ngir bëgg ñëpp jaruñu rek suñu borom dimbali ko ci. yow itam di Cheikh Abdou jaww mi nga xam ne yaay jëw nañu liggéey bi ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ndax yàlla def na Cheikh Mouhamadou Mourtada bi nga xamee ne waajtaayu liggéey bi jub si na. ñëw na ba ci man fekk ma ci sama tool yi wax ma ne ma dafa jël liggéey bépp yan la ko ba ma ko waxee itam ma rafetlu ko lool ne ko Cheikh bi gis naa ne ndaw la waaye jàmbaar la ndax yoon wi nga jaaroon gis naa ne ci la suubu mooy futti ku noonu tali bi fa seeni liggéey Sëriñ Tuubaa kon nag na nga xam ne lii cër bi mu la jox li ñuy wax takkiliif la waaye du tashrif bu ko jàpp mukk daraja waaye jàpp ko ak laxasaay ngir xam ne yoon wa nga nekkoon ba tax mu tànn la jiital la ci na nga ci gën a góorgóorlu te ñun ñëpp kat loolu lañ xam ci yow mooy positif ak njàmbaare ak woyof góorgóorlu nangoo liggéey Sëriñ Tuubaa kon nag ñu ngi la ci sant ba di la ci gërëm di la ci ñaanal itam nag nga am ci ndam lu ci ëpp ndax mbirum Sëriñ Tuubaa moom lépp kanam la jëm kon lam lu ci Sëriñ Mourtada daa am na nga gëm ne dañ ci am ndam lu ko ëpp ndax mbirum Sëriñ Tuubaa loolu moom du ci ñun ci loxol sëriñ bi la nekk loxol Sëriñ Tuubaa nag Sëriñ Tuubaa fàggoo noonu yoonal fàggoo noonu ab liggéeyam kon nag na nga rafet njort te xam ne sama sëriñ bi daana wax ne liggéey Sëriñ Tuubaa li ci am solo mooy façon gi waaye na muy fexee ba am moom yoonu kenn néew ci Sëriñ Tuubaa noppi na ci kon góorgóor te dox jëm ci rek te xam ne li ci ci nekkul ci sa loxo ci loxo Sëriñ Tuubaa la kon nag ñi ngi ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa bis bi ñu àgg ci ak jàmm te day cee tawfeex day cee ngërëmu Sëriñ Tuubaa di ci liñ ciy màggal itam mooy wa man yu'azzim sha'aa'irallaahi fa innahaa min taqwal quluub kon loolu jaar ga fa Sëriñ Tuubaa jaaroon te Sëriñ Tuubaa fépp fu mu jaar rek jaara di ko màggal ba addi tukki rawatina foofu nga xam ne fa la jaar dem ci tukkee bu tedd nga xam ne bu fa jaarutoon kon day mel tukki bi doom kon loolu bokk na ci barab bi nga xam ne waris na ko màggal kon ñu ngi sant bu baax di gërëm di ci soññu bokk taalibe yi nekk Côte d'Ivoire yëpp nag ñoom ñëpp itam ñu gën cee góorgóorlu rek te xam ne bis bi seen bisam ndax ñu am tawfeex dëkk ci dëkk ba sëriñ bi daa ñëw ngir dimbali leen rek waaye moom ab cëram a ngi fépp ci àdduna si kon yéen ñi nga xam ne nag moom cërub Sëriñ Tuubaa la foofu ndax ba mu fa ñëwee la mu fa liggéey Sëriñ Tuubaa ba tey histoire du ko fàtte kon ñoom itam nañ la xasaayu di xool ci moom jëmi Sëriñ Tuubaa te xam ne Sëriñ Mourtada ku xool ci moom Sëriñ Tuubaa da ngay fekk ci moom ndax koo gis moom Cheikh Abdoulaye rek la lay jox te Cheikh Abdoulaye Sëriñ Tuubaa rek moo ne ci moom asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh amina ya rabbi bi hurmatil jidal wa hurmatil qur'ani wa fil jidal amina ya rabba sama wal ardi ya man lahu awsaltu xayra xardi amina ya rabbi wa hatim humuri wa fiika bil muxtaari kulli amri allahumma salli ala sayyidina